221 TV mbokk yi bonjour wala bonsoir ça dépend ci heure bi ngeen ñu seetaan mbokk yi salaamaaleykum ginnaaw ba ñu leen nuyoo ñu ngi leen di jaajëfal ci teewlu beeg safo bi bienvenue dans votre émission xew-xewu jamono ji comme toujours rek nuñ koy daal di defee nee naa leen lépp lu xew ci jamono ji ci mim réew wala ci bitim réew dañ koy daal di indi ci plateau bi daal di koy faram-fàccee duñu continuer nag sans pour autant nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yi ñi ngi ñaanal ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo nekk ci hôpitaux yi yàlla na suñu borom fëgg seen bopp ba ñu mën a dem doxiwaat seeni soxla waaye aussi tamit fàttew ñu ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo nekk ci prison yi ñoom it aussi yal na leen fa yàlla gaaw a génnee ba ñu dem doxiwaat ci seeni soxla tey nag ñaari galon lañ ma takkal sama góor yi tey ñooma dar ni dar man dara laata rek ñuy continuer ci waxtaan bi damay daal di bàyyi Enva mu nuyoo Enva ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum waa 221 TV asalaamaaleykum chers internautes de la 221 TV maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant di la jaajëfal bu baax a baax gannaaw loolu may nuyu kilifa diine yi kilifa aada yi kilifa kër yi ba ci kilifa néegi papa maman yi si ko frère et sœur daal di leen di kontaanee bu baax a baax di nuyu Saliou nuyu naa la bu baax a baax. Enva fay nañ la dañuy dem rek jox ki nga xamante ne nii moom mooy Baye Zale nga nuyu ak mbokk internet ci 221 TV. salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum waa internet 221 TV maa ngi nuyu ñëpp kenn ku nekk turam ak santam di am mbégte ak contentement partagé ak yéen ñi nga xam ne mooy plateau bi ñu fas yéene waxtaanee fi tarkal lu am solo macha allah wante nuyu nañ ñëpp bàyyi ñu kenn. fay nañ leen bu baax a baax sama ñaari góor yi Enva moom yaakaar naa ni xàmmee ngeen ko ci suñu ay plateau moom nag suñu homme de terrain la chaque fois rek day dem daal di jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñoom ñooy askan wi Enva tey moom moo indi li xew ci jamono ji Enva ci jamono ji ñu toll nii lan moo fi xew. voilà dañuy dooree suñu information émeute des inondations l'autopont de Keur Massar attaqué par les jeunes bu ñu fay jógee daal di dem ci réunion d'urgence bi nga xamante ne président Macky Sall def na ko état promet c'est-à-dire des soutiens et des solidarités face aux victimes suñu fa jógee aussi dañu dem ci Serigne Moustapha Sy daal di rejoindre ñi nga xamante ne moom waaye waa Pire Pastef ak comment dirais-je PDS sur les locales 2022 suñu fa jógee aussi dañuy daal di dem ndar keppee suñu information sur drame bi nga xam ne moom moo am fee sa Tambacounda bus daal di mbëkk ñi nga xamante ne moom mooy 3 élèves yi nga xamante ne dañ doon jàngi bus bi daal di leen rentré ba ñu ñàkk seen bakkan. d'accord Enva loolu am na solo bu baax a baax dañ koy daal di dooree rek ci point bi nga njëkk a wax lan nga ñu njëkk a indil d'abord. mooy ëmbët yi nga xamante ne moom moo am fële Kër Massar. te jeunes yi dem ci autopont bi voilà barre circulation bi di wane seen naqar. loolu laa njëkk indi parce que man damay wax ne c'est un bien mal quand même. parce que tey bu ñuy xool autopont bi c'est un bien. dañ ko def pour la population pour la libre circulation des voitures. mais tey damay wax ne dafa am problème estimation de temps dafa am problème aussi de prévision. parce que tey boo xoolee travaux yi nekk Dakar yëpp ban mois lañ ko tàmbalee. pourtant mois bi ñu ko tàmbalee sorewul sax ak mois de juin. nawet bi exactement sorewul te xam nañ ne forcément dana am li ñuy wax ay inondation parce que dañu gas ba ko fa. d'accord te ndox mi bu ñëwee du dem day taxaw. donc loolu noonu est-ce que buñ ko prévoiroon comme ça tey jii ñu ne mois de janvier dañu def autopont bi Kër Massar balaa nawet bi di génn balaa nawet bi di dugg au moins travaux yi dinañ mën a pare mais buñ parewul sa kamb du fa des ba ndox mi di dem foofu tey dinaa la waxal tey boo jógee Maris tey ngay dem Kër Massar nga wàcc si banque bi mais yoon bu sew lañu am yoon bu sew. d'accord. yoon bu sew boobu ñii dañuy dem ñii di ñëw keroog benn pas dafa surux si biir kamb gi. tu vois. donc noonu laa ko jàppee population bi seen bopp dañoo mer. d'accord te bu ñu meree.
donc loolu rek la ñu mën a def. am na solo bu baax a baax ñu indi Baye Zale aussi nga indi sa contribution ci li nga xamante ne nii moom mooy wàllum inondation yi temps yi moom moo nekk c'est un cas qui fait le buzz en fait noonu lañ ko mën a waxee parce que jamono ji sénégalais yi ñu ci bëri mbënd mi moom moo leen di sonal donc yow lan nga ciy indi comme contribution par rapport à ça. Ok, merci beaucoup Fanta, merci beaucoup Enva. Je pense que loolu actualité la actuellement ci Sénégal ndax ku xool jamono ji da ngay gis ne inondation bi sonal na surtout ñi nga xam ne mooy waa Dakar quartier yi nga xam ne mi ngi ci biir Dakar yu ci bari taw bi laal na fa ba nga xam ne yàq na fa lu bari tey loolu mu nekk loo xam ne tey comme ni mu ko waxee fële Kër Massar dañu koy xaw a naxarlu comme lu jeunesse bi li ñu def mais dañuy xam ne seen naxar moo toll foofu c'est-à-dire que dañoo am lu leen métti mais bu ñu amee lu ñu métti am na neneen nuñ ko mën a caser lu mooy di dem di yaakaar loo xam ne tey ñun ñëpp ñoo ko bokk te suba dañ ciy jëriñu ñun ñëpp je pense que faay bi fu mu amee mooy état yi tamit dañuy profité ci yenn yi di bëgg di yàkkamti yenn yi te fi ñu koy defee ak fi muy amee du baax c'est-à-dire que doo bàyyi ba nawet bi ci busi ngay jéem a def ay affaire uniquement pour lan je pense que affaire de politique da ciy rax loolu moo gën a tax tey ñu yàkkamtee seen loolu mais ñorul togg bu ñorul day xaw a doy waar loolu nag chantier yi nga xam ne tey ci la ñu nekk moo waral tey situation bi am. D'accord. Je pense que ñun ñëpp dañuy muñ ñu xool naka la ñuy def pour régler situation boobu. D'accord nekk na loo xamante ne nii lu am solo la des fois sax vidéo yi boo ko gisee ci internet bi sa yaram bi dafay daw fu si mel ni tey jii Kër Massar Diamaguène Thiaroye ñooñu sonn nañu lool ndax nit ñi dañuy dëkk sax ci li nga xamante ne nii moom moo di ndox ñu ngi wax coronavirus ñëw bëgg ci tegaat li nga xamante ne nii moom mooy doomu aadama yi ñuy dëkk ci ay situation yoo xamante ne c'est déplorable donc ñun dañuy jàkkaarloog rek ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorités yi nañu jàppale ñi nga xamante ne ni tey jii ñoom ñoo nekk ci ndox yi ndax ñoom mën nañ ko franchement donc nañu jàppale ñooñu noonu xool yan situation yi la ñu mën a indi yu wuteeg loolu Enva nañu tëj loolu noonu dem xoolaat beneen information boo ñu indee. donc information bu may indi mooy deuxième information bi. dañoo gis ne mbënd mi ñëw na tout récemment. D'accord. Macky Sall daal di woote réunion d'urgence pour lan soutien. ñi nga xamante ne ñoom ñoo yàqule ci mbënd bi man damay wax rek ne toujours politiciens yi jàppe wuñu nit quand même benn parce que dafa nekk benn problème boo xam ne c'est répétitif chaque année day am mbënd day am chaque année on déclare des milliards d'accord milliards bu ñu ko déclaré ne fii moom defar nañ ko pare foofu dootul inondé mais yàlla bi bu tawee day gën a ñëw tey c'est bien beau mu aider ñi nga xamante ne ñoom ñoo yàqule ci mbënd mi. D'accord. Mais tey est-ce que loolu moom mooy solution définitive bi. Est-ce que loolu la. am na solo bu baax a baax ki nga xamante ne ni moom mooy njiital réewum président Macky Sall bëgg na dox wala day dox sax ci li nga xamante ne ni moom mooy jéego yooyu noonu pour soutenir ñi nga xamante ne ñoom ñooy sinistrés yi ñi nga xamante ni tey jii ñoom la seen kër taa donc man question bi may poser mooy que ne est-ce que tamit moom du jéem a ut xool canalisation yi muy ut yu baax moo gën chaque année muy débloquer ay milliards pour di jàppale ñi nga xamante ni ñoom la mbënd mi sonal. Fanta man je pense que état dafa laaj ci côté boobu. puisque depuis 2012 mën nañu jàpp président Macky Sall ñëwee. li mu njëkk a def loolu da cee bokk. bi mu wootee ne vraiment woo waa Sénat jamono jooju. pour que ñu génnee li nga xam ne lu toll ci je pense que ay 12 milliards. pour ñu jéem a régler li nga xam ne mooy situation mbënd mi. mais bu ñu xoolee depuis boobu ba léegi situation bi réglé wul. day gën di aggraver. ba tey jii affaire bi du ndimbal bi ngay jël di jox nit ki mais da ngay def li nga xam ne ba telle sorte que ñoom fi ñu nekk seen dëkkuwaay nañ tegu ci yoon. nañ ci mën di dund bu taw ñëwee duñu am problème. mais xoolal imaginer tout le temps bi loolu weesee 2020 bi. wax na ci loo xam ne toll na ci 10 milliards. yoo xam ne tey jii dañu koy génnee pour ana xaalis boobu fan la dugg. loolu mooy question bu ñu war a léegi fi mu toll nii mënuñu dégg ay milliards di ko wax ne dañ koy dugal ci li nga xam ne tey mooy mbënd mi. tout le temps pour régler situation boobu. te chaque année problème bi di gën di ñëw kon léegi problème bi fan la nekk. man réellement état moo ñu waxul li nga xam ne mooy dëgg ci wala dañ koo dugal wala ni ko gars yi ñu gérer kii boobu projet yooyu moo baaxul. mais tey Sénégal waroon na génn ci guuta googu. Dakar waroon na génn ci guuta googu parce que milliards yi ñuy annoncé tey bu ñu ko dugaloon fi mu war a dugg. je pense que situation bi réglé na. dina changer mais tey ni mu demee nii vraiment
du dañuy jël saako ceeb di jox gaay wala di jël yenn xaaj somme yi di leen may man gisuma ne loolu mooy situation moo koy régler ki nga koy may day am problème pour dëkk nañu régler situation mu jeex benn yoon pour que ñëpp mën a nekk ci jàmm d'accord question bi ñenn ci sénégalais yi di poser dañuy wax ne que est-ce que rek xaalis bi ñuy annoncé que ni moom la ñuy joxe est-ce que exactement ñu loolu ñoom ñu ngi koy génnee di ko jox askan wi donc loolu nag day daal di nekk benn question boo xamante ni ñëpp dañ koy poser wu quand même exactement ñëpp dañ koy poser wu tey man damay wax ni peut-être Macky Sall si boppam mu ngi débloqué xaalis di joxe mais est-ce que xaalis bi ñi mu ko jox ñoom ñu ngi koy def fi ñu ko war a def loolu aussi tamit c'est une grande question dama koy waxaat gis nga Sénégal dañoo def lenn loo xamante ne métier te du métier la politique du métier chaque fois nga wax ko fi chaque fois dama koy wax yow tey boo bëggee jël politique def ko métier étant maire wala nga nekk leneen yow amoo benn fonction boo xam da nga koy def benn profession boo xam ne da nga koy def ñi débale ko tey ay milliards jox la mais balaa ngaa defar sa koñ mais da ngay defar sa bopp ba pare exactement c'est ce qui est logique mais tey politique si boppam bu nekkee métier rek loolu souvent dafay am parce que doomi aadama bi noonu la ko yàlla bindee quand même balaa moo defar dara mais day defar boppam ba pare. waaw balaa ngay laax jaagee da nga laax lekk ba pare loolu mooy question bi nag. d'accord en tout cas gis nañ sénégalais yi sonn nañ lool ba ci sax fi nga xamante ne ni moom mooy Touba aussi tamit ba ñu gisee vidéo yi dañ ciy am naqar bu baax a baax parce que doomu aadama yi aussi tamit nawet bu jotee rek seen fit yi dootul toog ndax ay doomu aadama tey jii di dëkk ci ndox duñu am fu ñu toggee duñu am fu ñu fanaan nekk na loo xamante ne nii lu jafe la te problème bi benn nit rek wala moo ko mën a régler wala ñenn rek ñoo ko mën a régler muy état bi donc nañu dimbali sénégalais yi ngir yàlla daal di xool nu ñuy jéem a def pour defar ay canalisation yu normal bu déwén bu tawee yoon bi ndox bi dina am fu mu mën a jaar Enva bu ñu jógee ci loolu ci lan la ñuy dem bu ñu jógee ci loolu dañuy dem ci Serigne Moustapha Sy nara rejoindre ñi nga xamante ne ñoo waa PUR Pastef ak PDS mu nekk benn groupe bu nara dynamique dina diis moom loolu dina diis trop boobu moom donc samay analyse li ma ci joxe par rapport ak Serigne Moustapha Sy lu mu def donc mun nañ gis ne depuis 2012 ba 2021 ñu nekk tey jii élection locale bu ñëw rek mbër mi day dóor ndeysaan da leen di dóor te politique Sénégal dafa nekk benn stratégie boo xamante ne stratégie sooy toog télé sax di ko wax nit ñi dañu naan non kii moom dafa bëri wax rek di wax. exactement mais dafa nekk benn chose bu salté bu ñuy joué ci dafa sew politique Sénégal dafa sew. du sew de dafa salté ni ñuy politiquer moo salté pour ñu am doole tey pour daane saa waay il faut que ñu def benn coalition. ñu booloo doon benn booloo doon benn. mais imagine toi man maa la ko wax fii tey de. bàyyil ba ñu coaliser ñoom ñëpp. ba gagné local 2022 yi. ci kanam nga xool. ndeysaan da ngay gis ñi pàccoo. man moo tax politique des fois man pour ma ciy développer am wala ma ciy wax. parce que lépp loo ci wax rek am na lu des. ak nëpp noo ko jàngatee tamit fekk na sax du noonu. mais ni ma gis nii daal groupe bi daal moom xam naa dina neex trop. diis na laal en tout cas man ma déggee information bi dama ne lii dina diis lool ki nga xamante ne ni moom mooy Karim Wade Ousmane Sonko ak Khalifa Sall. ñu ne déeta waaye ñu boole ci Serigne Moustapha donc dina nekk loo xamante ni lu diis ba nga déggee information bi nan la def Baysal. damay xam ne loolu je pense que jamono ñuy toll moo war a am. ñi nga xam ne tey ñoo nekk ci kujje gi mu nekk opposition bi. tey bu ñu boolewul seen doole mënuñu daan ki nga xam ne mooy Macky Sall. puisque tey jii coalition nga mën a def fii ci Sénégal rawatina élection locale yi ñu dërmal. puisque parti au pouvoir dafa am doole. trop léegi pour nga kii il faut que ñu boole ñoom seen doole. bu ñu boole lu mel ni Karim Wade am na benn expérience bi. Khalifa Sall noonu. nga xool Ousmane Sonko loolu tey bu ñu ñëwee je pense que war nañu mën a raafal fu baree bari. mais li may wax rek mooy mu bañ a nekk benn coalition boo xam ne dañu koy def pour mu seey. loolu politique je pense que waru demee noonu. tey ñoom dafa am objectif yoo xam ne moom lañ bëgg a atteindre. mooy élection locale yi opposition bi gagné. puisque ñoom jàpp nañ ne tey jii fi nga xam ne régime bi fi nekk normalul il faut que ñu changer ko changement bi pour mu am élection locale lay débuter balaa ñu dem présidentielle léegi kon bii bi mooy lan nañu fexe woon Macky Sall que tey jii ñun ñoo ngi fi te ñoo la ëpp doole fexe ba nga xam ne bu ñu génnee ci élection locale yi présidentielle yi ku ci nekk demal sa bopp ndax coalition yàgg na fi boo xoolee tey Benno Bokk Yaakaar coalition la mais coalition bi anamu dafa seey tey yi nag parti yu mag yi tey yi nga xam ne ñoo ci nekkoon ci biir
ñoom dañuy dee Macky bi mu fi ñëw parti bu ndaw la yor mais moom day gën di avancer tey PDS coalition waaw boo ko yaakaar mais coalition bi dañoo mujj say boo xoolee PS mi ngi ci biir nga xool AFP mu ngi ci biir mais tey jii lan kan moo ci amee doole muy APR léegi nag yi di ñëw muy PDS parti bu mag la Pastef parti boo xam ne bi mu juddoo yàggul mais am na doole boo xoolee Khalifa Sall aussi yàgg na ci politique parce que nekk na fi maire Dakar ko c'est-à-dire que am na expérience ci politique mais li may bëgg mooy coalition bi nañu yem ci élection locale yi bu ñu ko gagné ba pare présidentielle yi ku ne demal boppam bu ñu demee nag ba deuxième tour am ñu àndaat pour intérêt dëkk bi bu bañ a nekk loo xam ne dañ ci ànd pour pàccoo rek c'est-à-dire que nañu ànd booloo buñ paree ñu pàccoo réew mi dañoo war a génn ci loolu puisque Macky Sall ak ñi mu àndal dañoo jàngal sénégalais yi d'accord loolu am na solo et je pense bien que information yi ba mu jotee génn ça a été bien clair c'est pour les élections locales 2022 loolu laa lire ci li nga xamante ne nii moom mooy information yi ci jot a génn mais en tout cas seen coalition bi dina nekk coalition bu am doole ndax ñeenti ñi ay mbër lañ ci mim réew donc yan dañ leen bu tëddee moom du nelaw loolu yaa ko sañ a wax mais bu tëddee du nelaw parce que Pastef peur ak doomu lay wàdd waaw gis nga tamit dina nekk loo xamante ne lu dis ak Serigne Moustapha Sy tam da ciy joué waale exactement Serigne Moustapha puisque tey boo xoolee tey li nga xam ne mooy pur ñooñu lay leer ne tey ñi fa nekk dañu ko gëm loo xam ne parce que dafa aju tuuti ci côté diine moo tax tey ñooñu foofu laa bëggoon waxee sax dafa am foi la question de gëm-gëm exactement parce que du ñoo xam ne dañuy jàpp ne dañu ko war a jàpp bàyyi ko mais dañu koy jàpp pour lan ba nga xam ne tey jii yaakaar ba àdduna tukki c'est-à-dire que loolu seen foi moo leen di guider quand même ñooñu am nañu doole boo xam ne tey élection yi ñëw buñ ci participer mën nañu am dara exactement bu ñu amee ñoo xam ne dañuy coaliser ak ñoom loolu lu diis la waaw lu diis la trop bu baax a baax en tout cas mbégte leen ci am ak contentement en fait di leen ñaanal rek lépp li nga xamante ne ni peut-être moom mooy seen mbëbët ci élection 2022 yi yàlla leen ci suñu borom defal tawfeex Enva bu ñu jógee ci loolu ci la la ñuy demaat dañu dem ba Tambacounda dañu jël ay kilomètres dem ba Tambacounda jéyee jafa am ñetti élèves yooyu bus bi daal di faat foofu mu nekk loo xamante ne lu ñu ñaawlu la di jàll aussi seen famille yàlla xaare leen àjjana mais toujours suñuy wax ci wàllum accident yi dafay nekk ay faits yoo xam ne faits répétitifs la ba léegi comme mbënd mi ni ma ko waxee rek parce que tey ñaata doomi aadama ñooy ñàkk seen bakkan ci tali bi ñaata bari na mais ba tey yan solution la ci autorité yi nga xam ñoom ñoo ko ngànk def gisaguñ ko de parce que tey ni ngay amee permis dafa yomb ni ngay amee permis dafa yomb ni ngay amee oto yomb mais dafa am ñetti choses yoo xam ne dañu war a régler ni ñuy amee permis d'abord ak oto ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor bërëb yi nga xamante ne fa la nit ñi di jàngee conduire auto école yi foofu tamit dañ ko war a régulariser ba nga xamante ni permis bi nit ki du ñëw sax pour amee ko n'importe quoi di joxe xaalis pour ñu jox ko mais il faut que ñu régulariser côté transport bi ba mu régulariser ba pare buñ ci jógee ne ñu soog a dem si nit ki en tant que personne naka la war a comporter woo parce que nit ki mun nañoo sotti si yow xam-xam sotti si yow lépp mais François Rabelais lu mu doon wax science sans conscience n'est que ruine de l'âme exactement mun nga am xam-xam bi am lépp mais soo àndut ak yar chauffeur bi lu mu compétent bu àndut ak yar mu xam-xamam mënu koo jëriñ. am na solo Enva donc rek comme temps bi rek mu ngi xat bàyyi ma daw ci ki nga xamante ne moom mooy Baye Zale moom aussi tamit mu indi contribution par rapport à ça. loolu comme ni Enva waxee je pense que dañu koy gis tout le temps. Sénégal dañuy gis ne accident yi day bari. je pense que loolu du li nga xam ne ci côté permis la man gisuma loolu. mais boo xoolee tey ñi nga xam ne dañuy passé permis li ñu leen di jàngal. ak après boo ñëwee code de la route boo ñëwee li ñu appliqué du doon benn exactement. Sénégal loolu mooy problème bi da ngay jàng mais li ngay jàng ak li ngay appliqué kon du doon benn. d'accord loolu surtout éducation bi aussi nañu ci bàyyi xel. parce que yooyu ñu mën ko di ko. am na solo ñu ngi doon seetaan rek ki nga xamante ne moom mooy Pape Djibril Fall. moom aussi tamit mi ngi wax ne boo gisee accident yi bari. c'est parce que xale yi dañoo amut yar. ni ñuy dawalee ci tali bi
moom moo yaradi ko ba tax na dañuy jàpp doomu jàmbur yi rek di rey parce que fan yi ci passé rek gisoon nañ accident bu metti bi nga amoon fi nga xamante ni moom mooy Kaolack donc mu am ci ay mort yoo xamante ni boo ko gisee sax sa yaram dafay daw donc ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci tali bi nañ xoolaat bu baax a baax ni ñuy dawalee parce que ñi ngi jàpp doomu jàmbur yi di leen rey ci loo xamante ne après du mujj fenn donc nañu xoolaat bu baax a baax àndaat ak yar te xam ne ci tali la ñu nekk te doomu jàmbur yi ñuy jàpp di rey c'est pas quelque chose de normal nañu xoolaat bu baax a baax la ñuy def donc temps bi xot nañu dañuy bàyyi Enva mu tàggatoo ak téléspectateurs yu 221. nuyuwaat naa ñëpp di leen di jaajëfal bu baax a baax. débat bi am na solo lool. d'accord Fanta nuyu naa la. donc di remercier bu baax a baax ñi ñu doon seetaan ñëpp ñu ngi leen di kontaanee bu baax. di dem ba sama village Kaolack. di leen di nuyu bu baax a baax dama fàtte di leen di nuyu. waa Daaru Kibaar di leen kontaanee bu baax a baax. di ñaan rek yàlla def jàmm si réew mi. ñëpp am jàmm amiin yaa rabbi Baye Sall lan ngay tàggatoo. di amoon mbégte ak contentement partagé ak yéen plateau bi. vraiment liñ fi waxtaan yëpp njëriñ la je pense que nit ñi dinañ ko déglu te dinañ ko jëriñoo. di jaajëfal mbokk internet 221 TV ñi safoo di ñu seetaan saa su nekk. ñoo ngi leen di kontaanee di nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu comme ni mu ko waxee sunu waa gox waa région Kaolack yëpp di ko mel ni waa Nioro. maa ngi leen di béggee góor jigéen mag ak ndaw fàttewuma kenn jaageen jëf. yéen aussi tamit kontaan laa am ak mbégte bokk ak yéen fi li nga xamante ne moom mooy plateau bi di leen jaajëfalaat bu baax a baax mbokk internet yu 221 TV mbégte rek lañ amoon jàkkaarloo ak yéen ñu ngi leen di tàggatoo rek di leen wax ba beneen yoon incha allahu rabbi ci seen émission xew-xewu jamono ji à la prochaine merci beaucoup.